auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm comme ni ñu ko baaxoo di amal saa su nekk ci bis bi bu ñëwee muy bis bu màgg bis boo xamante ni bis bu rëy la ci jullit yi ñu di ko màggal fu nekk di ko dundal fu nekk waaye ñu baaxoo at mu nekk ñu ñëw fii ci Serigne Khalil Mbacké mu ànd ceeg ñun baaxee ñu ay kàddu ci solos bis bi ak solos dundal ko kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu leew moom ci waxtaan bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin il makkin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa Mbàkke alxalifatul aam li taifa al muridiya di ko ndokkeel ci guddi gi waaye di ci ndokkeel umma islamique bi yëpp waaye rawatina suñ mbokk yi nekk Tiwaawan di ko fa am ci ràññi ko lool ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi mu mel ni nag gàmm moom lu yàgg ci lislaam la ba lislaam taxawee rek daanaka ca la taxaw daanaka sax mën nañ ne gàmm moo jiitu lislaam moo jiitu diiney lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna ka ñëwoon di ko wax ab sangam di ko wax ne ko yonent bi gane ne àdduna kooka sang ba daa bég ba goreel ko mooy Abu Lahab goreel googe mu goreel jaam ba nag ngir am ci mbégte loola daa topp Abu Lahab te moom ab yéefar la woon da ko topp ba ci bàmmeelam nga xam ne fu guddi gi agsee moom dañ koy bégal ci bàmmeelam woyofal mbugal mañ ko doon mbugal te booba yonent bi day doog ñëw àdduna rek yónnee guñ ko kon xam nga ne loolu gàmmu yàgg na waaye itam jëmmi Sëriñ Tuuba mi nga xam ne dafa ñëw doon beesal diine moom itam fekk na gàmmu mu yàgg koo def lool di ko dundal 1881 ci waxi ñenn ñi muy assasine boobu ba léegi mu di ko dundal di ko màggal mu mel ni dafa bëggoon gàmm lool de ko itteewoo waxtu mu ko fekk rek donte ci ay xat-xat la dana ko màggal gis nga bi muy jógee Mauritanie di ñëw Sénégal nga xam ne ci yoon wi la nekk cib tukki gàmm gi ci yoon wi lañ ko defee ci yoon wi la gàmmoon bi mu ñëwee Cayeen mi ngi koy def foofu bi mu ñëwee Njaareem itam mu di ko def muy gàmm gu xumb nga xam ne bu agsee kuréel yi dañuy jàng def ay kuréel nga xam ne sëñ Masamba moo ko daan saytu moo ko daan israaf nga xam ne njàng mi dañuy jàng jës bu ak Limaahin Bachir noonu lañ daan gàmmoo nga xam ne dañ koy jaxase buñ jàngee tuuti jës bu jàng Limaahin Bachir ba guddi gu jeex nga xam ne mbooloo mi dañ daan bari lool ndax booba jamono booba màggalu Tuubaa xam nga amagul màggalu Tuubaa booba tàmbali guñ ko woote boobu benn événement boobu rek moo fi am ci yoonu murit te lépp booba seex yëpp kenn daaw ko woote sa dëkk njaarim lañ ko daan defe moo tax njaarim daan xat lool mbooloo mi bari tubaab yi daan ko seetaan si naar yeeg ñëpp fu waaye nekk rek da ngay ñëw bàyyi li nga doon def di seetaan si gàmm gi nga xam ne loolu am na benn tubaab boo xam ne sax bi mu ñëwee ànd ak soxna sa daal réer ci biir mbooloo mi ndax bari waaye nit ñi nga xam ne mu jaaxale ci loolu fu ne mu wër soxna tubaab bu soxnaam réeram waaw boobu sëñ bi kër gi ni mel te kii bi architecture bi ni mel nga xam ne mbaar yeeg kii ni ñu tàncaloo loolu boobu ku ñu wax Antoine Lessel bu jaaxal na ko lool
ba mi ngi xalaat sax ci xelam naan waa bi fi bu fi ak lakk amoon na ñuy def waaye ndeysaan ci suba ga rek loola xew lakk gi am kër gi daan lakk lu bari loolu kon xew-xew bu mag la woon ci jamonoy sëriñ bi it fu masaana weeru gàmmu teroo dañ koy xam ci xar kanamam day bég lool moog weeru koor waaye weeru gàmmu mujj na sax gaa yi yenn yi buñ ko bëggee ñaan dara dañuy bàyyi ba weeru gàmmu moo ko defee ñu occasion ci rek daaw wax moom du dara tontu lay doon mel ni itam bind na ci xasaayit yu bare bare ci weeru gàmm nga xam ne da nga koo tënki gàmm loolu moom diwaan bi ma tiim nii loolu diwaanu mawlid lañ koy wax lu mat juróom benn fukki xasaayit mi ngi ci yoo xam ne gàmm la ko arafi gàmm la ko tënki kon kooku xam nga ittewoo na gàmm lool mu mel ni itam boo xoolee ci diwaan boobu ngay gis mu ne rabiixul awal liya loolu li muy tekki mooy maa moom rabiixul awal maanaam weeru gàmm wi maa ko moom léeg-léeg mu ne liya rabiixul awali ba tey maa moom weeru gàmm wala mu ne lahu rabiixul awali yooyu yëpp ay tënk la rabiixul awali ibtidaawu wala maanaam bam sasin ibtidaawu jasaa yi waaw mawlid foofu am na fu mu waxee lu mel noonu wane ne maanaam ci rabiixul gàmmu ci atum bam sasin ci la ko yàlla tàmbalee jox ak fayam al jasaaw bi foofu la tàmbalee am loo xam ne mën naa xàmmee ndax ajjuru ak jasaaw ak sawaabu yooyu yëpp buñ koy firi tiyaaba lañ koy firee waaye ci sëñ bi moom lu ci nekk daa am yëfi boppam waaw loolu wax tiyaaba ak xeet yooyu yëpp ñoom olof tiyaaba rek lay wax waaye ak fay wala ak yu mel noonu wala yool yooyu yëpp lu ci nekk dafa am moom lu muy tekki ci moom moo tax baat bu ne da ko tudd ba ca tege malakanil maliku wal maliku lasi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jasa gis nga ko noonu moo tax kon loolu nee na ci weeru gàmm woowu ci bam sa sin ci la jasa u boobu tàmbali kon loolu it gis nga weeru gàmm lu am solo ci moom la yan xaadu li jasa u moxnin xan kiyal wa dawaraanin wa suaalin wa xiyal nee na yàlla mi nga xam ne ku mu fay mën ngaa bañ a peese dara ni nga xam ne yi fi day sotti ko ci sa kaw rek mën ngaa bañ a wëndeelu fenn di wut dara mën ngaa bañ a ñaan kenn mën ngaa bañ a pexe lépp yàlla la koy defal nee na kooku nag ki mel noonu ak fayam mi ngi wommatu di ñëw ci man nga gis ci date yu wuute yoo xam ne da nga gis ne daanaka at mu ne gàmm gi def na ko ndax daanaka da nga gis at yu bari yu wuute yoo xam ne ci ne da cee date weeru gàmm gis nga dégg ma naan laylatu balsasin bishri balsasin mooy 1332 gis nga rabiixu bamsasin 1342 gis nga fi rabiixi jamsasina 1343 rabiixul awal ama jeysasin 1313 gis nga daal yi ni ñu wutee yawmul mawlid ama baksasin gis nga yi muy wax ni bamsasin jamsasin yooyu njaareem la jeysasin mooy at mi mu demee ci géej gi gis nga baksasin gànnaar la yow mawlid yi ama hëksasin laylatul mawlid yi ama jeksasin yëpp gànnaar la laylatul mawlid yi lasasin njaareem la gis nga yooyu yëpp kon nga xam ne kon fi mu jaar fépp gàmm mu ngi ko daan toppatoo di ko def kon moo tax boo xoolee assasine bi wax ne ci la tàmbalee gàmm mooy 1881 ba assasine mooy 1300 xamsasin mooy 1345 muy 1881 ba 1900 daanaka 26 wala 27 kooku da ngay daal di xam ne at yi bare bari la daanaka man nga ne juróom-benn fukki at da koy daal di jege juróom-ñaar fukki at kon daanaka moom dundam gépp rek da ko gàmm loolu kon mooy ni mu itteewoo woon gàmm
nga xam ne weeru gàmm wi weer wi ci boppam da koy jël tënk ci ay xasaayit bisu gàmm gi wala guddi gi mu tënk ci ay xasaayit jimmi ki tax ñuy gàmm it mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam mu tënk ci ay xasaayit te xasida yi ñu tënk Muhammad boo ko dajale woon moom itam lu baree bari lay doon ba tax na kon moom gàmm ay mbiram la daal moom ni mu ko waxee rek moo tax mu ne wax na ci Jazbul Xuloob kii dundal weeru gàmm li ko cay fekk ci ay njariñ nga xam ne njariñ yu baree bari la lim waaye li ci ëpp solo nga xam ne moom doomu aadama moom la gën a yittewoo mooy ak mucc ak yokk loolu moom ndaw ko ndaw boo ko wax ne ko gaay lii ak mucc nga ci wala ak yokk nga ci moom moo ci soññ boppam nee na ku ko def fa sa yara nu mu waxoo bil fad xami dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana gisi ak yokkuteem yaxmil xiyaala wa duyóor day aar kër yi di aar njaboot gi kon gis nga kaaraange ak yokkute lépp mi ngi ci biir waaw te loolu nit kii loolu rek lay wër at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin yàlla moo leen sécuriser jox leen dund bu doy loolu kon koo gis muy wax rek fi ne yooyu rek day daw lu muy ragal wala muy wuti lu muy bëgg wala muy daw lu mu ragal ñaar yooyu nag moom yëpp nee na mi ngi ci biir gàmm moo tax nee na bi mu limee yi lim bi wax sax nee na àgg na ci sax ne li mawlil muxtaari sirrun yukkutamu is sawnuhu anil wara yan xatim nee na gàmm am na secret bu ci nekk boo xam ne sax kenn wu ko wax lii nii dañ ko war a nëbb xam nga ne kon loolu lu rëy la tax na kon moom mu fonkoon ko lool ci di ko wutal ay xasaayit yoo xam ne ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ngëneelam di ko tagg yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne moom da ko daan dundale julli ci Yonent bi da ko def mujj sax moom sëñ bi mu ne yàlla yow mi sàkkalal ma ay malaaka yoo xam ne dañ may wuutu ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon foofu fonk fa la yam antal musawwir sawwir lii malaikatan anni tusalli alal mahbubi yàlla mu xamle na Yonent bi fi mu jaar ak moom ak li mu ko def moo tax moom bisam mënu ko yemale ak dara ndax boo xoolee diggante nit ak nit rek nit dana la teral wala mu defal loo xam ne fu bisam accès lépp loo jàpp danga ko bàyyi ànd ak moom ci bis ba moom nag nangu na ne Yonent bi ko defal lépp aar ko ba mu liggéeyal ko ba àgg fi mu war a àgg nga xam ne lépp luy jëm ci musiba wala dara Yonent bi dox diggam ak moom ñu ne xersu nabiyil muntaqa alayya xat kaffa mawtan xat naaha ilayya xérug Yonent bi ak fonk gu ma fonk moo tax lépp luy jëm si ci man donte ak faat bakkan la sax ne day dox diggam ak loolu xam nga ne tubaab yi diiru li mu nekk ci géej gi tànte nañ ay yoon bëgg koo faagagal waaye Yonent bi mooy intervenir ànd ak malaaka yi ak ahlu badar bu ko defee ñu tasaaroo moo tax kon loolu moom nee na moo tax buy màggal guddi Yonent bi dana ci yëg ak fonk dana ci yëg ak neexaay ngoo xam ne sax nee na mooy raw neexaayu lem wa jaxali mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal xasali nee na gàmm muy màggal guddi Yonent bi jox na ma loo xam ne sax nee na neexaay bi moo dàq lem koo xam nga ne loolu foofu la ak fonkeel ak ki mën a yem tax na kon daal bu ko yàlla fekk la war nga ko fonk ne ko sëñ Saalihu daan waxee nee na yemale ko ak guddi yi ko jiitu nee na loolu dara jëru ko tax na kon ñu war ko fonk ci di bernde ak di jàng xasaayit jàng alxuraan ak julli ci Yonent bi ak li ñuy waxtaan ci ay ngëneeli moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga di ko déglu ci ay jikkoom ak i melokaanam loolu daal mooy li nga xam ne xëy na danañ wax ni ko tënk ci maaju ci wàllu googu daal. jërëjëf kon dañ lay bàyyi nga def kàddu yu mujj rek ñu tàgg te bañ a tàqali ko. waaw kay jërëjëf xanaa di leen sant bu baax rek yéen waa Baol Média du noonu la tudd Baol TV di leen soññ bu baax ci loolu ngeen di def muy tasaare njàngalem diine ngeen cee góorgóorlu
xam ne loolu liggéeyal yàlla loolu dara jiitu ci yu mel noonu fexe ba ñu xamutoon xam te lépp lu baax it ngeen tasaare ko ba ñu bëgg lu baax mën koo jariñoo waaw kon daal ñu ngi leen di ndokkeel mbokk yëpp ci guddi gàmm gi di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bare bare te yàlla nangu lépp loo xam ne def nañ ko ci ay xeeti jaamu yàlla ak yu mel noonu daal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi ñu àndoon ak Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Absa ci waxtaan yu am solo yoo xamante ni jëm na ci Serigne bi ak ni mu fonke woon gàmmu kon ñu leen di jox dig daje incha allah ci kanam tuuti salaamaaleykum.